say auditeurs i rajo ak i TV ak xibaar 24 man maa ngi tudd Cheikh Amary Diall maa ngi nekk fii ci quartier Rijaloulaye ci Darou Khoudoss ñu ngi yore lu jëm ci organisation kër gi ak lu jëm ci wàllu communication waaw. ren bi mu mel ne koor gi ñu koy dëgmal. ñëpp xam nañ ci pasteefu ndogu yi ñu daan yóbbu. mu mel ne ay coppite daa am ci loolu. waaw dëgg la coppite yi moom lu am la daanaka lépp lañ wax ni moom la ñu soppi ndigal yi moom dinañ ko def ndax Serigne Touba moo ko digaloon suñu maam waaye fi jamono toll tax nañu soppi lépp daanaka ndax fii bu ngeen fi daan ñëw waxtu wi da ngeen fi daan fekk ay nag ak giléem ñu yeewe waaye loola dafa soppeeku ren dañuy jël liggéey bi def ko lépp ay ginaar ndax moytu jaxasoog mbooloo mi dañ ko daan togg mbooloo di fi daje mbooloo ànd yóbbu ko jébbale ko àndaan ñëw waaye loolu yëpp ren dañ ko soppi li waral ñu soppi ko itam mooy li xew mooy mbas mi am ci àdduna bi yëpp loolu moo tax ñu fas yéene jëfe ndigalul sëriñ bi ci loolu niñ ko fas yéene defee ren nag mooy ay ginaar la ñuy wut lépp lu ñu daan wut ci giléem wala ay nag dañ koy xayma lu toll noonu ci ay ginaar la ñu xalaatoon sax jox ko boulangerie yi ñu defar ko waaye dañoo xalaat ni dëgg yi defar ga saytu ba ak sell ga ak laab ga ca dafay des ak barkeb ñam dana am loolu dana ci des loolu moo taxoon ñu tànn liggéey bi li muy rëy la ñu tànn yaakaar naa du ëpp fukki nit ñoo koy taxaw suñ ko toggee ba noppi itam dañ koy jël teg ko ci ay oto yi chauffeur yi lay àndal ak ñaar ñoo koy wàcce ñiy togg sax duñu fekkante ak ñi nga xamante ni ñooy yóbbu liggéey bi loolu itam li ko waral mooy li ñu leen wax rek xew-xew bi xew ci sëriñ bi bëgg ko noonu sëriñ Rijal Gëm Bamba mi nga xam ni nag moom moo jiite liggéey bi nekk ci suñu kanam ñun ñëpp mbir mi ñor na ko lool ndax li muy digalul sëriñ Touba waaye itam fii jamono toll tax na xamal na ni moom sax fii du fi jaar ndax ñun ni nga xamee ni ko liggéey bi ñore bu demee ba nangu ko dëddu ngir bañ mbooloo mi daje fa suñu yéene lenn loo xamante ni lu sëriñ bi bëggut la di am fii moo tax itam dafa wax ni mbooloo mi képp koo xamante ne nii ñiy joxe surtout ñi nga xamante ni dañoo ne ci biti ci daan joxe seen wërsëg muy ñëw lu nit daan joxe benn bu mënee na def ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi xaw a jege ku ñëw boo mënta joxe sa àddiya boo ko joxee pare daal di dem su ko defee benn nit bàyyi nañ fi jëwriñ ju ñuy wax sëriñ Sam Seck Rijal moom moo yore kàddoom rakkam moo sas ci moom ak jëwriñ ju ñuy wax Gora Xuma ak Cheikh Moussa ak ñun ñii di wax ak yéen ku fi ñëw rek boo bëggee toog dañ lay xamal ni lii mooy ndigal li loolu itam li tax ñu limité ko noonu bëgg saytu bi ak set gi ni ko docteur yi waxee itam ñu respecté ko ci xeetu gel yi ñu war a jëfandikoo ak gants yi ñu war a def ak sellal gi ak distance bi war a dox ci diggante nit ñi ak yooyu kon daal li ñuy wax mooy liggéey bi nañ ko daan defee moom xam ngeen ko daa ngeen fi ñëw waaye soppiku lépp lañ soppi daanaka waaw ñi ngi gën a insister nag ci nit ñi di leen xamal ni sëriñ bi ci boppam mooy sëriñ Rijal Seck Gëm Bamba nee na bëggul nit ñi di fi daje